am na jaay raxas lii ko fi indi jame jame ma jame laa suñu doom ci jame lii fu mu jóge dama lay laaj lii fu mu jóge ah yow kon danga dem cagatu ba ñu indil ma nii pour ma mën a ndogu Jamila yow waxuma la nga dem wër di cagatu pour ma mën lu ma ndogu man du ma lekk alalu caga ay doo ma ñàkkal fayda man da ngay ñàkk fayda yëpp yaa ngi comprendre saako bu ma xëccee nii. waaw ba teg ko nii. waaw rëdd xool rëdd def nii xam nga rëdd daa bëri doole moom tamit xool comme ñay yooyu comme ñay. xoolal waaw am na saakee xoolal mu rëdd sànni ko nii saakee di moytu rek xoolal da koo galgal xam nga galgal. waaw gi nga tàng bi nii. waaw waaw. subhanallah munuma am kenn ki ma nekkal te kenn bëggatul nekk ak man ndax ñëpp nee nañ damaa ay gaaf moo tax fi ma nekk nii bu ma sañoon daal ma ut liggéey pour mun a dundal. waxuma loolu nga ne lan juróom lan dama xaw fenn tel de. juróom-ñaari borom kër laa suul de mu nekk nii tingi naa juróom-ñaari yoon. juróom-ñaari jëkkër. maa ngi jégalu sax ni ma ko dóoree waaye man dama xamul ba am moom. boo ko njëkkee woon lu tax yàlla di mënta woor jigéen mënta woor weeru koor ba mu jeex xamoo ko woon léegi xam nga kon yàlla daal day faralaat nii yàlla daal day yàlla kon day bu far. dégg nga affaire ségrégation jeex na. mag toll yow. yow nag man ngeen de sa baat man de dama lay laaj rek yow yaa yàlla yàlla respecte-moi respecte les hommes. gi ñu jàkkaarloo nii. mu ngi tàq métti war na yàlla bi laa walaay béy ngeen dimbali jàppale béy ngeen dimbali leen ñoom ñëpp kër googu noonu waaw. dañuy bàyyi jaay ay jukkoy doomu aadama rek te ñu xam ne lépp dëgg la parce que sama yaay de ak jaay jukkoy doomu aadama rek dama xam ne maa ko gën a doon doomu aadama fuuf. arkalla ñëwal ñu ndogu ñëwal ay waaw kon baax na jërëjëf waaw kii fëgg ak mën na noo sarax amul de sarax amul papa kii kenn du saraxe de maa ko invité sama xarit la do kan kii waaw foofu kii fu mu dëkk fii la dëkk si koñ bi doo koy lu invité dof fii sama kër yow it papa kii day dof nijaay nijaay tamit seeri ko mu naana la tegal dàll bi ñanko tegal dàll bi kenn du sàcc seen dàll yi xamante ni kii boo ko fi tegee baa xaj yi du ko matta sax kii ñor na xam maataay de loolu la am de ku nekk la nga am koy tudd loolu aywa ko saa xam bu ma xawaayo yow kii day jiite parce que dafa leew ñànk ba si julli ba nga yax dafa ay xolo xam nga man bàyyi ko bu ko yëngal saa fi dal yëngatu nga tey bismillah ñu leen ni ngeen defar seen taxawaay yéen bismillah aywa bismillah bo juma falaas bi xam na kii lan lay wax nii sew dama la bëgg wax benn affaire déglu ma wax la sow ji bëri na xoolal man nga maa rey butti ma rey suma lépp mais xoolal suma jabar boo ko laalee dama lay rey te commencé nga léegi doxal suma doom nga defal naa dama lay wax dama lay wax loxo bi de yaa ngi yàq de mën nga maa déglu wala mënoo maa déglu yaay la allahu akbar mën nga maa déglu wala mënoo maa déglu don sell laa wax sell waayo man barke Serigne Mour fii ba boo borom daaru jafan ci kàttanu
ni yàlla suñu borom may leen ma rek